أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. mbokki groupe wala fali Serigne Alxaaji Ibnu Abbas Sall Tijaani radiyallahu anhu maa ngi leen di nuyu ci baatub asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuhu di leen dalal tamit ci seen jataay bi ñu tuddee majlisu tazkir muy tekki jataayu fàttalente ci suñu diggante ñuy fàttalente rek ci li nga xam ne moom lañu fi suñu maam bokk bàyyil muy suñu maam Alxaaji Ibnu Abbas Sall lim ñu fi bàyyil ci ay tawassulaat ak ay ñaan def ko sax nag ay way ndax mu neex a mokkal mu defal ñu ko fi bàyyil ñu ko fi ñu war ci yëngutu di ci nabi di ci jógo ko daanu ngir barkeeloo ko ak tamit sàmme ko suñu ndono ndax ëllëg ñi ñu war a ñëw ci gannaaw bi war ko fee fekk ñun nag comme liñ koy waxee rek amuñu xam-xamu man koo firi dañuy jéem rek yennati baat yiñ ci xam ñu wax ko. ñu ngi toll woon nag ci tawassul bi gannaaw buñ jeexale woon ñaanu wasifa gi. tawassul bi tey ñu ngi war a tàmbalee ci fi suñ maam Alxaaji Abbas di waxee xilaatu nuuri dhatika almutalsami wa aynihi wa sirrihi almukattami. foofu yonent bi sallallahu alayhi wa sallama lay way wala cheikh ci boppam sax lay way. cheikh ci boppam moom lay def tawassul jaare ko ci moom bi maanaa suñu maam Alxaaji Abbas day ñaan yàlla def tawassul nag ci jëmmi Cheikhana Ahmed Tidiane Chérif ci daraje Cheikhna Ahmed Tidiane Chérif bam ne jaaxa waliyika mooy sa daraja yi waliyuwa mooy Cheikhana Ahmed Tidiane mooy mumiddul xalqi mooy ahmadu kulli xaamidin lil xaqi mooy xilaatu nuuri daatika xilaa mën nañ koo tudde ci li muy tekk ci arab mooy ak may niki nit koo xam ni dafa am yëre seette bu rafet bu baax mu jël ko may la ko de la summil ku la summil ay yëre te war la summil ni muy neexee ni muy baaxe jëm mi summi gi ak jox gi moo tudd xilaatu nuur mooy nag leer gu la summil maanaam ak leer ci boppam bu la summilee mooy ne ak leer rek ngay jot. nuuri dhaatika leerug sa jëmm ji leerug jëmmi yàlla ji mooy maanaam leerug jëmmu yàlla gi mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. cheikh nag mooy summiiti leer goo gii di yonent bi. nuuru zaatillahi moom yonent bi la waaye nag xilaatu zalika nuur summiku googela leer nag mooy Cheikhana Ahmed Tidiane radiallahu taala anhu. moo tax mu ni ko summiiti sa leeri jëmm ji yow yàlla. al mutalsam baatu mutalsam nit ñi danañ ci di réeroo ci waxin wi mu nekk benn mustalax suufi am na ci ahlu tasawuf sax ñoo xam ni danañ di dégg baat bi jaar ca noonu te dana leen desee leer. ñi nga xam ne bokkuñ ci tasawuf nag ñoom daal ni comme ndikkaan commencé cee bëgg dal ci koo tasawuf te ku fa romb mu kattam man koo bàyyi waxoo ca dara ndax te baat bi da laa leer li muy tekki te xam nga ni lu am la. mu kattam mooy luñ nëbb moom kenn mënul ni amul faaw am na luñ nëbb lenn lu neex waaye mën na koo nëbb. mu talsam noonu la demee. mu talsam baat bi ci boppam boo ko wëlbati woon tey dindi benn miim bu la ci neex boo jëloon mu talsam mu nekk juróomi xaraf miim ta
laam siin miim juróomi xaraf nga dindi nag benn miim gi bu la neexee gum la ci neex puisque baat bi dañ ko wëlbati bu la neexee ndax pour nga dégg baat bi dëgg-dëgg dindi ñaari miim yëpp boo dindee ñaari miim yëpp mu des ta laam siin nga wëlbati ko nag njëkk a jàng siin gi muy siin laam ta mooy sallata boo jëloonu tors bàyyi ba mu lëndëm nga nit ko teg ko ci kanamu ak nit ni nga sampe leer gi ci kanamam bu ko arab doon wax danaan sallata daw a ala wajhihi mooy samp na jal na leer gi ci kanamam sallata boobu moo fi nekkoon musallit moo tax geneen mim ngi dikk fi wala musallat sax lay doon musallat mooy leer goo xam ni dañ koo jël sapp ko jam ko ci kaw lenn te mooy leeruk sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom la yàlla jël jëmale ko fa ko neex jël leeruk Cheikh na Ahmad Tidiane Chérif jëmale ko fa ko neex ca ña ko neex te nam ko neexe lu tax nag mu dig leer ba pare ñu ci tudd ak nëbbu man de li ma ci xam mooy bu fekkoon leer gi da nëbbuñu ci dara kon ñëpp dañuy jub ñëppay topp Cheikh ñëppay topp yonent bi te ñun ñëpp nangu na ne yonent bi ñëw na fi woote ba jóge fi waaye nag teewul bana fi ñu ko gëmut kon suñ ko tuddee woon leer rek li mu doon dañ naan leer gi daa des puisque am na ñu ko yëgut waaye mu talsam gi maanaam nëbb gi ñu ko nëbb mooy mu nekk leer ba pare am ñoo xamante ni bii sax far jëmmi leer gee leen sànq leer goo xam ne daan ginde mais jëmmi leer gi mujj am ñoom sànq boo ko bëggee dégg mooy yudillu bihi kathiran lu ci topp wa yahdi bihi kathiran loolu mooy lan mooy alquran yàllaa ko waxal boppam ci suuratul baqara yudillu bihi kathiran yàlla dana sànq ci alquran ñu baree bari wa yahdi bihi kathiran jubal ci ñu baree bari ñëm ci jubal dafa wëlbati sallata ji mu jëm ci ñoom ña nga ci xam ne da leen ci dëngal mooy def ko juutal mu nekk talsam musallat kum ko def da ngay jub talsam nag kum ko def da ngay dëng moo tax ñu tuddee ko ñun talsam puisque bu fekkonte ni mu war a jàkkaarloo ñun la jàkkaarloo ñëpp kon ñëpp ci bokk par force te nag yàlla narut loola mu teg ko fi nag pour mu nekk loo xam ni du doon par force dañ ciy dugg waaye dañ ci dugg sa coobare soo ci duggul nag mu nekk nattub yàlla man noonu laa ko déggee maanaam yonent bi daal mooy xilaatu mooy summiiti nuuri daatika yonent bi nga xam mooy leeru jëmmi yàlla ci almutalsami bi nga xam ne dañ koo nëbb wa aynihi te nag cheikh muy jëmmi yonent ba rek moo ko doon lam doonoon wa sirrihi te mooy sirrom ba almukattami bés nëbb nag ba nga xam ni moom la daal ku xam ni mooma daal ku xam ni cheikh ay waaja daal xamal ne am nga lu rëy bul fa nekk di ko jéem a lañ bat arab yi nee nañ kulil asala wala tasal lekkal lem ji te bul laaj fu mu bawoo dëgg lay cheikh moom nit mënu koo xam yàllaay bañ ku dul yonent bi ku dul yàlla subhanahu wa taala doo sayyiduna muhammad doo cheikh faaw nag am ci mbir yoo xam ni da ngay gëmm te gëm ko wa saddiq fa fi tasdiqi sirru tariqati wa saddiq na nga dëggal la nga xam ni sam xel mënu koo rabat fa fi tasdiqi ndaxte ci dëggal gi la nekk sirru tariqati secret tariqa bi kon na xilaatu summiiti nuuri daatika sa leeri jëmm ji almutalsami bi ñu nëbbu wa aynihi te muy jëmmam ja wa sirrihi yor sekkareem ba almukattami doon ki ñu nëbbu mutalsam jee yonan ba mukattam jee cheikh rahmatuka sa yërmande ji yow yàlla almuhdaatu gis maye lil akwaani ngir mbindee fan yëpp rahmatuka almuhdaati rahmatuka almuhdaatu lil akwaani sa yërmande ji nga xam ne des koo maye
ngir àdduna yëpp yëpp min bahri fadlil waahibi almannaani mu doon yërmande ju maye pour ñëpp mu bawoon ak ci géeju ngëneelu yàlla mu man me maye te nga xam ne day maye ba maye ween wi képp day niru sax ak damu almannu mooy damu waaye nag ñemee su ko askane noonu ci yàlla bi maanaa yàlla du damu waaye day maye ween woo xam ni képp ku xam ku daan maye may yu rëy yoo xam danaan ku mën lii defal na mu koy defe noonu la yàlla di defe te nag mayu yàlla li ci yéeme mooy ci may yi nii am na ci yooyu mënoo caa xàmmee kuy xaritam ak kuy noonam am na ci may yàlla yoo xam ni mën nga caa xàmmee ni lii ab xaritam rek la koy may niki ak yonent wala ak wilaaya yooyu moom xaritam rek waaye yeneen may yi mënoo cee xam kuy xaritam ak kuy noonam ab taw bu sóob bët bu sebbi tool bi àll bépp tooy ku ji mu sax mënoo cooy xam kuy xaritub yàlla ak kuy noonam naaj wu tàng ba mu yàgg mu seral ker gi ba mu yàgg mu sowal jant bi ñëpp nekk ci mpéex xiif lekk daal di suur te loolee tax a suur sekkara ba yàllaa ko def ca ñam wa mar daal di naan mandi yàlla andi ndox loolu da ko maye ngëneel la waaye da ko yemale ñëpp mënoo cee xàmmee ab xaritam akub noonam waaye xarit bi da koy dimbanikoo ci yoonu yàlla noon bi nag sumutu yàlla da ko koy nattoo ku toppul yàlla loo am ci àdduna yàlla da la koy nattoo bu àllaxira mën na la caa duma rahmatu ko cheikh mi nga xam ni mooy sa yërmande almuhdaatu joo xam ni des koo maye lil akwaani ñeel kawnu yëpp min baxri fadlil waahibi bàyyi koo ci géeju ngeneelig aju maye ji almannaani ju man jee maye xayru wasilati ngeen ji ku ma mas a jaarale samay soxla ci moom mu yegg fa la ma ca doon wut ma am ko ngeen ji sama jaaruwaay boo xam ne moom mooy jagaleeg lépp lu may wut wa xayru uddati ngeen ji lu may waaje lu may bëgg a dugg ak lu mënti doon ma nga xam ni waajtaay wa cheikh laa ko àndal su ma ca demee rek ndam laa cee jële wa xayru malja yi ngeen ji sama làqatukaay ma am lu may moytoo ko ak di ci muslu ba ñaan yàlla mu làq ma ci barke cheikh dama cee mucc ni asamaan di mucc ci max wa xayru umdati ngeen ji sama wéeruwaay ngeen ji sama wéeruwaay musuma wéeraay bu dëgëre ne wéeru ci cheikh sayyidu kulli lawliya buñ ko dee way nag ñun léeg-léeg dinaan sayyidu kullil awliya waaye loolu way wi moo ko dut nangu noonu lañ ko waroon a waxee buñ ko doon wax nii te du way sayyidu kullil awliya i waaye nag boo ko waxee noonu ci way wi da nga koy damm waaye sayyidu kulli lawliya at-tijaani léegi nag lawliya at-tijaani doo ko waxee noonu waaye da nga naan sayyidu kulli lawliya at-tijaani sangub lawliya u yëpp te kooko mooy at-tijaani sayyidu sangub kulli lawliya képp kuy xaritu bi yàlla ku yàlla tànnee fi yàlla yi daal di xaritam mooy seenu sangam ñoom at-tijaani te moom mooy tijaan mu dëkk ci dëkk bu ñuy wax tijaan te mooy cheikhana ahmad at-tijaani radiyallahu anhu wa nafa'ana bi barakatihi manba'u sirri al-ilmi xam-xam dafa am lu mu aajowoo pour nga am ko da ngay jàng lu bari fekke lu bari bokk ci lu bari lu na nga def ko doo nga am xam-xam te fekk xam-xam taxuñu woon a jóg sirru ba lañ soxla cheikh nag mooy balluwaayu secret bi ruugi sirru boobu ci xam-xam cheikh ay balluwaay ba cheikh rek ngay àndal nga xëy ak xel moo xam ni dara nekku ci xam-xam ñu dem ba digg bëccëg téeméeri masala ak juróom fukk ñu jóor ko sa kanam nga teqale ko yëpp benn par benn teqale leen boo xamante ni bi benn bu ci ne fañ ko bind muy alquran muy xadis day mel ne da ngay jànloog moom te ba ngay xëy ku la laajoon ndax xam nga ko da nga naan ko li ngay wax lu mu doon waaye fu mu ne këtti ni jonn rek sirrul ilmi daal di ni jaseet bàyyi ko ca cheikh nga daal di cee di jënd te loolu tijaan yi xam nañ ko man baaw sirril ilmi wala irfan al ilmu mooy xam-xam boo xam ne jàngala koy may wala yàgg a fekk irfan moom day jekki-jekki rek dikk
jàng ak ñàkk ak yàgg fekke du ko may irfaan moo tax dañuy wax al maarifatu billahi waaye doo dégg ku wax al ilmu billahi nañ na hada aarifun billahi waaye nga dégg ku ne hada aalimun billahi néew na nga dégg ko te gëwuma ni sax ma sees na koo wax waaye daal ilmu mooy loo xamante ni bii ñaar yëpp yàllaa koy maye waaye ilmu li nga ci am jaare ko ci xam-xam jaare ko ci njàng moom moo ci ëpp donte li am na lu waay di xam te jaare ko ci njàng waaye li ëpp ci lis di xam mu tudde ilmu des koy jàng iqra taallam waaye nag bu dee maarifa moom day xëy rek mi jameet yal nañu ko yàlla defal cheikh nag mooy sekkerab xam-xam ak maarifa gis nga ba mu tàmbulee ni jaaha waliyika ci baatu wali booba loolu aw dàkkental la ci cheikh mumidul xalqi dàkkental la ahmadi dàkkental la du tur foofu de foofu sifa la fa xilaatu sifa la ma ngoog aynoog sirru rahmatukal muhdaat wasilatu xayr uddatu xayr malja'u xayr umdatu xayr sayyidu kulli lawliyat tijaan manba'u sirril ilmi wa manba'u sirril irfaan yooyu yëpp ay dàkkental la maanaam ay garaati ahmed takk la waaye turu dëgg mooy ahmadu ci ma lay junj boobu ba léegi turu mooy ahmadu aynu xadratil imaani ñiy wut wàllu gëm yàlla buñ demoon ba am ko ñi maanaam buñ demee daal ba toog ci digg ëttub cheikh ci la ñuy doog am liimaan xadratul imaani cheikh fa ne léegi nag loolu bu ko jaambur bu bokkul tariqa bi dégg ni dañuy woote ni cheikh ay seen lépp ñun loolu mën nañ ko wax ñeme nañ ko wax sax waaye dañ ci bañ a xóotu bu baax liñ bëgg a wax daal mooy ñun ci ëttub cheikh rek lañ gis liñ amit cheikh rek la jaare sikkaluñ nag ëttub keneen weddiwuñu mayi keneen fonk nañ mayi keneen nawle nañ koy mayam fonk la nañ ko sëriñam waaye nag daal ñun suñ sëriñ daal la wolof di wax buñ ko ñemee wax mbir daal kala jàggi ruur xadratul imaani imaan fa nga xam ni fa lay daje mooy cheikh l'islam fa muy daje mooy cheikh l'ihsaan fa muy daje mooy cheikh te ñett yi ñooy diine imaan mi nga xam ne mooy nga gëm yàlla gëm yonent bi gëm bis penc gëm malaaka yi gëmub dogal gëm téere yi juróom benn ponk yooyu ak l'islam mooy nga seede ne amul benn buur bu dul yàlla seede ne Muhammad yàllaa ko yónni ngay taxawal julli iqaamu salaati itaa zakat ba mu jeex ihsaan mooy nga jaamu yàlla jaamu gu rafet ba mel ne da nga koy gis boo ko gisul nga xam ne mi ngi lay gis ñeent yi benn daa amub tàmbali amub yeggale am nekk ci digg ba léegi nag fépp cheikh a fa nekk aynu mooy jëm mi mooy dëgg-dëgg mbir mi xadratul imaani mooy foo xam ne imaan lépp lenn lu ca bokk tardewul lépp teew na xadratul islam mooy l'islam bu mat sëkk lépp teew na ngi nii ni jëmm ihsaan lépp teew na jëmm jaa ngi nii kooku jëmm jooje nag mooy cheikh bi maanaa boo bëggee am l'islam ju mat sëkk liimaan ju mat sëkk l'ihsaan ju mat sëkk wuti ko ci cheikh loolu mooy gàttalu wax bi boo bëggee sa liimaan mat sa l'islam mat te rafet sa l'ihsaan mel noona demal wuti ko ci cheikh boo bëggee xam ne ñuy wéetale yàlla demal déglu cheikh boo bëggee xam ne ñuy toppee yonent bi demal déglu cheikh boo bëggee xam ne ñuy waajale julli demal jàng ko ci cheikh radiyallahu taala anhu wa nafaana bi barakaati boo bëggee xam ne ñu tàqalikoo sobe boo bëggee xam ne ñuy sellale demal ànd ko ak cheikh radiyallahu taala anhu benn bis sama maam Mouhamadul Ghali Sall yal na ko yàlla yërëm te gërëm ko daf ñu doon nett li mu ni dafa am ku ñëw ci seen Abbas ni ko sëriñ bi dama bëgg nga jàngal ma nu ñuy teewloo ak jaamu yàlla sëriñ bi ni ko wax ma yow nooy teewloo ma dégg ko defee su ma ci déggee lu manqué man la lii manqué na bu manqué wut ma ne la noonu baax na waaye danga may wax yow ni ngay teewloo ma dégg waaye ni ko daal man daal bu ma dee jóg di jàpp benn cër bu may raxas damay jàpp ni tey laa koy mujj raxas bu mujj baa ngi nii buñ ko raxasatee mooy buñ may sang néew ba moo tax dama cay bàyyi xel bu baax
ba mu àggale ma Abbas dafa ree ni ko yow jàngal nga ma sax waaye jàngal ma ja ma Abbas la mu ci jublu xam ngeen lu mu mooy bëgg waa ji gën a jàpp ci li mu ko wax puisque su fekkee dama la ci ku toll ni ma Abbas ni ko jàngal nga ma pour ma Abbas wàññi ci darajaam lu tax waa lu mën a jëriñ ma Abbas loolu jaral na ko te darajaam du wàññi ko booba bu ne ko jàngal nga ma day tax waaja noyyi waat fu mu dem danaan man lii ma am dem ci ku toll ni sëñ Alxaaji Ibnu Abbas mu seedeel ma ne lu baax la ba ni moom sax jàng na ci lii moom dootuma ko bàyyi te loolu bu ko maam Abbas amee ci kooka loola rek la an yahdiyallahu bika imra'an wahidan xayrun laka mimma tala'at alayhi shams comme ni ko yonent bi waxe ni Seydina Ali waat naa ni yonent bi dañu sallallahu alayhi wa sallam waat naa ni yàlla jubal kenn nit jaare ko ci yow la nga ci am moo gën àdduna ak li ci biiram loolu yàlla nañu ko yàlla defal te defal ko su maam Alxaaji Abbas aynu tuqaa mu dikkaat ci aynu mooy ngeen dëgg ragal yàlla mooy cheikh wal juudi tabe dëgg tab mooy cheikh aynu rahmati dëgg yërmande mooy cheikh aynul inaayati dëgg ittewu toppatoo di la sàmm te taalibe Tijaan fa ko cheikh di sàmme sori na de ñun xamoon nañ genn góor ca Faas Touré góor goo xam ne nee na da doon dugg xalwa ba problème fekk ko ci moom dugg fa ci guta waaye daal nee na ab loxo buñ laxasu kurus moo ko dàqal moo ko teqaleeg la ko jàppoon daa am lu ñu ni ko kirtim ëpp ko doole fuuf te bu ñu yeexoon mu dee waaye ab loxo buñ laxasu kurus moo ñëw ni ciix loola ñu ko cas ñu ko xër tàqali leen te kooka ci waa gaa yi seex yi la de inaay noonu lay demee am na foofu boo fa jaaree ak cheikh foo dugg ci kaw suuf si jàmm ak salaam wala lu yëngutu ci sa kaw fi saase cheikh dikk wa aynul minnati ak dëggi may dëggi ay may mooy cheikh aynul mazaya al mazaya mooy yu ràññiku ci mbaax nga xam dañ naan lii baax na waaye la leen gën loolee mooy al mazaya dëgg mazaya mooy cheikh wal makaarimil ula jikko yu kawe yi dëgg jikko yu kawe yi mooy cheikh aynu saadati dëgg texe wa yambuul ilaa ak ballukaayu ay may yi yàlla di maye ci cheikh lay bàyyi ko yambuu mooy luy ball di génneem ndox aynul wusuli mooy dëgg ku yegg moom kese mooy yegg aynu xaqil maarifa dëgg maarifa nga xam ni lii nga xam du dañ nga xam ni lii nga xam mooy xaqu goo xamante ni bii du dañ mooy li wér aynul yaqiini mooy dëgg yaqiin xaquhu mooy dëgg xaqul yaqiin maanaam dañoo waroon a wax aynul yaqiini wax ni aynu wala xaqul yaqiin yaqiin gi nag moom lañ bañ mu ñëw ñaari yoon moo tax mu ni aynul yaqiini xaqul yaqiin comme ni ñuy waxee aynul maarifati wax xaqul maarifa noonu lañ mënoon a waxee aynul yaqiin wax xaqul yaqiin waaye gannaaw wayu du attal loolu mu ne aynul yaqiini xaquhu huu gi damir la guy delluwaat ci yaqiin yoon cheikh mooy dëgg yaqiin te nag aynoog xaqu da ngay dem ba ku mel ne man du ko mënal tey lijjanti affaire bi day dem ba mujj da ngay bàyyi noonu di wax di jàll nag comme ni firikat yi def buñ nee ba agsi ci lu leen leerul ñu jaar ci baat yi te jàll ñooñu fent nañ yoon bu baax sunna soosu su baax la puisque sama maas gi dañ ci sarxalu rek bu ñu waxee benn baat leeral ca lañ xam daal di wax juróomi baat yoo xam duñ ci wax dara buñ paree ni jërëjëf macha allah. aynul yaqiini ñu bari ñu fekk dañ ci jotaay ma Abbas mu daan leere xaqul yaqiin ilmul yaqiin ak xaqul yaqiin ak aynul yaqiin mu ciy tudd saxaar boo ko séenee da nga xam ni ay safara la bàyyi ko safara boo séenee tàkk la gis xal ya da nga xam ni lii xal la yow am nga xam-xam ci xam nga ni safaraa ngi nii ka ca dem tibb moom ba togg ci bam ñor tibb ca xal ya yóbbu këram taal kooku tamit moom xam na ko ka ca dugal loxoom far mu lakk ko ba mu wittaxu kooku am na lu mu xam lu yokk ca la ñu xamoon ka ca dugg nag ni cirib ca biir di lakk ba doonu xal
kooku nag foofu mu yegg xam nga ni ka seen saxaar sax xam ni fële am na safara am na xam-xam ka dem ba gis xal ya ni ko fii la barab sàngam la kookaa ko raw waaye ba tey mu ngi xam-xam rek la ka dem ba tibb ca yóbbu kërëb kooka xam na ni safara am na ka ca togg ca bam ñor ka ca lakk far teg ca loxoom wala tànk mu dëggu xal mu lakk kooku waaye ki nga xam nag dañuy dugg ci biir aynu sifa dëgg-dëgg yonent bi melokaan wi nga xam ni moom la yàlla bëgg moom la yàlla sàkku moom la yàlla di wut yonent bi mooy melokaan woowee wa aynul asmaa yi tur yëpp yonent bi mooy seen sirru wa aynu zaati jëmm yëpp it yonent bi moo ci jëmm dëgg-dëgg ismu yëpp isimam turam jëmm yëpp turam mooy dëgg-dëggi zaat te it mooy dëgg-dëggi tur yi wa sirruhal maknuunu mooy sirru zaat sax sekkarab yàlla bi nga xam ne moom la nëbbu fi zawaati ci jëmm yi sekkare bi nga xam ne moom la yàlla nëbbu ci jëmm yi mooy yonent bi daa mel ne yàlla bu ma weesu juróomi bayit de yaakaar naa ni weesu naa ko ndax noonu la tëdde woon xam naa su ma ko bëggoon a wàññi mën naa am mu xaw a jafe waaye daal loolu daal mooy li nga xam ni moom lañ ci teewlu te nag ñun yem na fi ñun képp xam li lii di firi ak ñàkk koo xam ko ñàkk koo xam moo yem fi ñun ndaxte lim ñu jariñ laata ñuy xam lu muy firi gëwuma ni danañu ko jariñ buñ xamee sax lu muy firi li am solo rek mooy am ko te gëm ko mooy am nañ ko suñ maam defaral nañ ko te gëm nañ ko duñ ko booleeg lenn loolu kese ci la sirru bi nekk ku mënoon a bind lu ni mel te du yomb waaye gëmoo ko doo ca jariñu ku déggoon arab boo xamante ni bii mën ngaa dem bind yow lu la neex mën nga ko am waaye nag doo ca jariñ ka ca xamul dara lu dul xam ni lii daal Seydina Ibnu Abbas Sall moo ko wax jëmale ko ci ñaan yàlla mu taataan xolam ci yéene jooju lam ca mën a amee kenn xamul nu mu toll moo tax ñun yemale nañ xam ngeen ñàkk gee xam dañuy ci nabi nii rek ngir sawaral ci suñuy cër sawarandoo ceeg ñiñ ko bokkal ak sawaral ci tamit ñi ñëw suñ gannaaw di suñuy doom ak suñuy jarbaat ak suñuy rak pour ñu xam ni seeni mag gisoon nañ lu leen doy te gisaale nañ leen ko ñu tàyyi wuti leneen bari na fi nit ñoo xam ni ñu nga denc wurus ci seeni gaal nëbb ko seeni doom ba seeni doom dem ñu nax leen ci loo xamante ni bii bugguma wax ay puubi xar waaye loo xam ni puubi xar ko gën ñu nax leen ca ni leen lii or la ba tax ñuy topp ñooñu ngir or boobee di xaar kañ la ñuy jot seen wàll fekk seen bàyyi ngi denc or pire ci biir ay gaalam mu yomb ko lool mu naan damay xaar ba gone yi màggat wax leen ko teel naat déedéet nañ leen yëgal li am ci kër gi lépp kër gi li fi am nañ ko yëgal gone yi te gone yi léegi yi bu leen xeeb luñ tuuti am na ñoo xam ne ñoo la ëppum xel wax leen li am samp leen fi nga samp woon te xam ne jamono daa soppi fi ngay nekk di xaar pour mu sotti am na kenn koo xam ne mu ngi koy yàq ndànk ci boolam yóbbu ko yàqal ko xoolal ma gaa yu àndoon ngoonu àjjuma ay xale yu ndaw ñu ànd di football ñu jullit ak son ba pare ñu ànd di football ba jant bi waaj a so ñoom ñëpp ñu dégg ci jàkka ja ñuy xabar mbooloo ma daal di dem xale yu ndaw ya kat laa wax daal di ñëpp daal di tas kenn ku nga dem seen kër gaaw xëppoo ndox summi la nga soloon daal di soli mbub mu weex daw ci jàkka ja toog ca gannaaw ànd ca laa ilaha illallah ci xadara ba kenn ci ñoom koo xam ne daa dugg feneen moom bam sangoo ba set daal di dem toog ca mbedd ma ñeneen ña dem ca xadara ba léegi bu dee laa ilaha illallah kese la bu fekkee laa ilaha illallah mooy laa ilaha illallah wax ko ci kaw wax ko ci suuf wax ko ci mbooloo wax ko ci wéetaay lépp am na ci diine kii moom ñu xiirtal ko ci moom bu waxtu wa jotee mu dem defe ko ca mbooloo ma kee moom ñu tere ko ñu ko bul ko defe ca mbooloo ma waaye sax bul weddi ko def
wax dëgg yàlla bu fekkoon xel dana gis dana gis ni kenn ki teg nañ ko ci yoon wu jub kenn ki nag sànk nañ ko kookee ñu sànk nag boo bañee mu doon sa doom fexeel ba na kële def doomam ba football ba neexee ba neex waaye mu dégg xadara mu dagg ko dem sangu ji dem ci xadara ba fa baayam jaar ak moom jaar fa ak sa doom ko defee li ñuy dencal gone yi ba ëllëg gannaaw soxla nañ ko léegi ñu leen ko jox moo gën di ko xaare ëllëg bañ fi naanum póotiit maa ngi jéggulu nag ci wax ji dama bëgg mu gën a baax rek maa ngi tàggu foofu ba beneen yoon wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.